غير الله يغني أو يضر فساد في الدارين سجد ودر من سن خير الله يغني أو يضر فساد في الدارين سجد ودر من سن خير الله يغني أو يضر waaw sëñ Cheikh moom Baye Balla Fatma moom Balla Fatma mooy moom Ablaye Jooja incha allahu taala moom Awa Demba Warax Mbóoj kon incha allahu taala mu parasanté kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew su ko defee bu noppee ñu jox Serigne Moustapha moom Sëñ Abdoul Akram su noppee ñu jox Serigne Moutada Jaxate su noppee incha allahu taala ñu wax sëñ Cheikh Ali mu tëj incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu suñu mbokk yi fi teew yëpp ak mbokk taalibe yi fi teew yëpp ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci néegu geet bi ak ñi ci sëtoo ñëpp ak mbokk yi fi teew yëpp ci tur Sëñ Cheikh Aliou di lim ñi nga xam ne tim dañoo teew ci jataay bi ci li nga xam ne moo di néegu geet li may wax nag ci kàddu sëñ bi la ndax gan ñi mooy gënu sëñ Cheikh Aliou te gan moom gane la toor fa kàlla sëñ bi su démb ba léegi mi ngi ci def ay préparation ay xéewal lépp rek lim ma nag la mënul lépp def na ko ci ñi mu ko war a yëgal yëpp yëgal na leen ko xam na xëy na ku ñëwul tim xat-xati jamono moo tax waaye ñu kilifa yi nga xam ne teew nañ ñu doon bind seeni tur ñoom lañ bëgg a lim ñi nga xam ne ñoo jëmal jataa bi ñu gën cee ràññee ci kilifa yi sëñ Moustapha Lakram moom sëñ Aafe Mbàkke ak soxna Maskor Mbàkke moom sëñ Modou Awa Balla sëñ Basiiru Mbàkke doomu sëñ Jiili moom sëñ Fallou ak sëñ Abdou Ahad Mbacke moom sëñ Abdoul Wudud ak sëñ Abdoul Aziz sëñ Abdoul Aziz Guy Mind ak sëñ Moutala Jaxate moom sëñ Xaarim Jaxate moom sëñ Amsutu Jaxate sëñ Babacar Silla di président Guèye di nekk Touba sëriñ Mor Ndiaye sëriñ Mor Ñaan Baye Mor Ñaan sëriñ Mor Ñaan moom it teew na fi ak sëriñ Cheikh Seck sëñ Baye Cheikh Seck moom sëñ Cheikh Bambali moom it teew na fi ak sëriñ Maam Balla Mbacke moom sëriñ Murtada Mbacke ak sëriñ Baye Cheikh Fatak Mbacke moom sëriñ Murtada Mbacke ak sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Modou Hawa Balla Mbacke ak sëriñ Modou Mbacke Abdoul Aziz sëriñ Modou Mbacke Abdoul Wudud moom it teew na fi sëriñ Maam Baara Mbacke moom sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Abdoul Aziz Mbacke moom sëriñ Baara Mbacke moom sëriñ Touba teew na fi sëriñ May Njakalak moom sëriñ Abdou Mbacke Njakalak moom it teew na fi sëriñ Basiiru moom sëriñ Jiili moom sëriñ Fallu moom it teew na fi maanaam daal kilifa yu bari teew nañ fi xam naa ni kilifa yu bokk ci néew geet bi yëpp mënuñ fee teew waaye ñu ci bari fa tabaarakalla ñu bari teew nañ fi xam naa ni lim jàmp ak lim jege tabaski moo tax ñeneen ñi ci des xëy na xat-xat yi moo tax teewuñu waaye ñi fi jotoon a teew te sëñ bi bindloo woon ma liste bi ni gañu sëñ bi te ñëpp nekk ay ganam waaye nag mbooloo moo gis dana am ñu nekk njit te ñi doon lim ñii ci sëriñ si ñooy suñu sang moo tax ñu def liste bi jiital leen ci di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu ko continuer waxtaan jërëjëf suñu soit leen sant bu baax di la gërëm jërëjëf. dana tax ak mbokk rafet dana tax ak mbokk jekk te bu ñu àndandoo am doole joo xam ne kenn dootu leen mënal dara takkatoo doonoon benn ni ko taabiin yi bu sell ba doon waxee muy al-Muhallab ibn Abi Sufra ba mu demee bay faatu dafa jël ay xeeji doomam yi woo leen kenn ku ne mu ne la indi sa xeej ñu indi ko mu boole ko takk ku mu jox ne la dammal rek mu tëlla mu daal di jël ko tekki ko ku ne mu joxaat la benn ne la dammal nga damm mu yomb lool mu ne mu ngi nii su xeej yi dajaloo duñ nangoo damm waaye buñ beri koo par benn rek dammte leen day yomb tabar rimaahu isaj tamaana takassuran wa isaftaraxna takassarat ahada kon
booloo gi dafay am solo ci mbokk, day tax ñu am doole. Dañuy wax benn masal, benn conte boo xam ne ab xale lañ ne moo àndoon ak maam ji da ko doon jàngal àdduna. ne ñu waxambaane wu nekk ci digg dooleem romb di waaxu, mu ne ko waa maam kii mooy kan, kii moom am na doole di, mu ne ko kii de mooy waxambaane. xanaa waxambaane moo ëpp ñëpp doole, mu ne ko am na ñu ko ëpp doole. bu gisee ku mu bëgg rek dana daal di def ndànk. mu ne ko xanaa kon kookee ñuy bëgg moo ëpp doole ñëpp, mu ne ko déedéet, kooka ñaari jigéen lay doon te bu yoree doom ju wex dootu talati dara. mu ne ko kon xanaa doom ju wex a ëpp doole ñëpp, mu ne ko déedéet, doom ju wex lum jooy jooy gëmmentoo ko ëpp doole, suy bëgg a nelaw rek di bàyyi jooy. mu ne ko kon gëmmentoo ëpp doole lépp xanaa, mu ne ko déedéet, gëmment soxla yu fajuwul moo ko ëpp doole. loo gëmmentu boo yoree soxla yu bari yoo xam ne mënoo koo faj doo nelaw ak moom. mu ne ko kon de soxla yu bari ëpp doole lépp xanaa, mu ne ko déedéet, soxla yu bari mbokk yu juboo moo ko ëpp doole. say mbokk juboo soo amee soxla yu bari yu mënta faju bu mu la tee nelaw, bu ko mbokk yee yëg rek muy faju. kon loolu mooy li nga xam ne bennoo mbokk dana ko jariñ. bennoo gi nag ak defar geeg jokk gi mënta am lu dul xam gi daa am ba noppi. kon nit ku nekk dafay jéem a xam ak mbokkam. te damay wax ne kenn ku ne foo mën a bokk rek baax na. gis nga fii ci Sénégal ci aada dañuy wax judd bu rafet ak judd bu ñaaw. dama ne ñaar ñëpp a war a xam seen bopp ba tax ñu góorgóorlu. borom judd bu rafet su xamee juddoom amatul droit di def ay faux pas. am na yu bari yoo xam ne sañatu ko ndax mosu koo fekk ci maam wala baay wala ndey. waaye ki ñuy wooyee judd bu ñaaw te lislaam du moom lay gisee judd bu ñaaw itam, kooku it bu ko neexee mu ne ci man mii la ñaawaayu judd booba di yem. fii lay déparé di rafet jëm kaw. ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon ne buñ koy tagg nañu yem ci Adnaan. lu tax mu wax loolu, la jiitu Adnaan mën nañ cee dajeeg loo xam ne bu doon lislaam fekk na ko fi du ko rafetlu. mu ne nañ yem ci Adnaan buñ koy tagg buñ ko romb. ki nga xam ne moom fii ci 2021 la xame ne fi mu bokk kat ñi ngi koy woyefal na ne 2021 la ñuy mujj a dégg ci ay mbokkam dégg-dégg yu ñaaw. commencé moom kum ci mën a xëcc mu xëcc ko ci ñu yéeg jëm kaw. ki nga xam ne moom dafa judd woon fekk ay mbokkam la mujj a dégg ci noppam ba fi mu ne dafa rafet, mu ne ci lay jaare it dootu ñaaw yi laa yawmi yub'asun. kon nit ku ne am nga liggéey bu rëy ci sa bokk boo xam ne war nga cee taxaw ba mu tax mu jariñ la jariñ ñi nga bokkal mbokk gi. te nag nit itteem dafa war a weesu jariñ boppam dong. nit yitteem dafa war a nekk jariñ boppam ak jariñ ñépp ñi ko jege, waaye rawatina ay mbokki boppam. benn xakim day wax ne nit ku ne danga war a mel ni kuy dox ci ab beeñ bi nekk ci peggu géej ci tefes. boo fi jaaree di dox kenn du dégg say tànk, waaye buñ dikkee nañ fekk say ndëggumu signalé fi nga jaar. nit ku ne dafa war a bàyyi empreinte bu rafet fi nga xam ne foofu la jaar, rawatina su dee fekkoon nga ñi la jiitu woon maam ak baay ak yaay ak ña ca des tamponné woon ay tampon yu jekk yu sell yu baax. te mën naa wax ne fii nag ci suñu dëkk bi kilifa yi fi nekk yépp bokku mbokk daanaka boo ko doon seet empreinte yu rafet lañ fi fekk. empreinte yi itam génnul rek lislaam ju wér, jëfe ndigali yàlla, moytu ay tereem. lépp lum ne woon dana jariñ ñu def ko, lépp lum ne day wàññi ñu bàyyi ko. loolu la ñu donn te garder sa ndono ak toppatoo ko sàmm ko ba du ruur, loolu war a garu bépp doomu aadama la. kon xam naa ñu ngi jégalu ci kàddu yi di tënk foofu rek di dellu di jégaluwaat suñu kilifa yi. bi kilifa dëkk bi Serigne Mouhamadou Mountakha ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye di jël ba tey ziar bi nuyoo bi di ko teg Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ni moo ñuy dajale fii tey ci at bii ak mboolem ñi mu bokkal mbokk gi. muy néegub bi nga xam tey moom la ñuy waxtaane muy néegub Guet. sant soxna si ba tey waxtaan yi nga xam ne moom it day dëppoo ci li ñuy wax rek mooy ñu ngi koy ñaanal suñu borom barkeel xam-xam bi comme ni ko sëñ Maxtaar bu waxee moom it sonn ci bokk moom it comme ni mu waxee kilifa yi fi teew rek kon jëluma ci jaaraat. jooje moomee yóbbu ko ñoom rek jox Mor Fa Binta mu am ca sëñ Daam Jaxate
ak sëñ Seex Jaxate waaye Jaxate moomee moo delluwaat Louga ñu jox ko maam Moor Anta Ñaan mi xam ni mbalgu yàlla mi ko jur maam Madu Binta Lo mi sanc kër Madu Binta ko jur te maam Madu Binta nag xam nga moo Tafsir Matar Binta ñoo bokk benn waajur wu jigéen muy soxna Binta Fall di doom ci sëñ Mayoro Ndak ma sanc Ngiig Fall Tafsir Matar Binta xam nga mooy waajur soxna Aminata Lo mi nga xam ne moom lañ déggoon ko tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba moo am ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara Mbacké kooku kon joojam Jaxate moom nag biñ ko joxee Mor Anta Ñaan ma andi na ba mu demee ñoom rek am fa Seex Jaxate ak Daam Jaxate waaye dafa dem ak sëñ Mor Anta Ñaan moom wax léegi am fa mbargu Jaxate mi nekkoon Louga ak soxna Fadlo ak soxna Aminta Lo ak soxna Caara Lo soxna Aminta Lo ak soxna Caara moo ak soxna Fadlo nga xam soxna Fadlo moo ñëwaat ñu jox ko sëñ Aliou Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Serigne Touba Khadim Rasoul nga xam ne soxna Fadlo moom mooy waajuru Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ni tey jii bis bi tey jii moo ko woote waaye bu ma delluwaatee ci Anta Ñaan Jeng mi bokk ak Jaxate moo mel ñu jox ko Balla Jëmbu moo am ci Faati Balla ñu jox ko sëñ Cheikh Awa Balla moo am ci soxna Maskour mi nga xam ni moom lañ déggoon sëñ Abdul Fatah waaye Aminta Jang ma ca deset ñu jox ko sëriñ Madlo Isa sëriñ Madlo Isa nag moo sëñ Ibrahima Lo Ngaabu ak sëñ Amsatu Lo ak sëñ Abdou Karim ñoo bokk ndey ak baay ku ñuy wax Daam Xuja Jëbu mooy seen baay Daam Xuja Jëbu nag gaynde la ko jur noonu la demee léegi nag soxna Aminta Jang moome nag lañ jox sëñ Madlo Isa mu am fa sëriñ Asan Lo mi nekkoon Daaru Minam kooku ba tey mooy ak yàlla maam Jang ku ma ñuul maam Jang ñu jox xam Mayib Awa Balla nag doomi Njaga Isa la Njaga Isa nag Madu Faa Xuja ko jur Madu Faa Xuja sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob mi xam ni moo sañ ci Kokki moo ko jur waaye nag sañ na noo waxtaan nag ci jukko ndax fi mu ne ginnaaw tasaare na néegub gerte sëñ boobu loo wax na ko kon néeg bi noonu rek la demee amatul leneen luñ ci mën a yokk waaye nag la waral ndaje mii wax ko it daa baax ndax dajaloo bii ngeen di dajale xamante xam ni kii sa mbokk la ëllëg si biir fu ngeen daje nga am geneen cofeel goo xam ne yokku na ci moom ngir li ngeen bokk loolu rek tuyaaba la daje bi yàlla na ko def téeméer at ak fanweer ak yett yu ànd ak wér-gu-yaram barke Xaadimu Rasuul yow sëñ Cheikh Aliou nag yaag sëñ Moustapha Lakaram mii lu jiitu ndaje mi yéen ñaar ñooñu da ngeen mas naka jekk di daje rek ngir li leen boole muy Sëriñ Bamba ak néegi get bi nga xamee ni moom ngeen bokk kon yàlla na yàlla guddal seen fan sëñ Moustapha Lakaram mii nag ñu bëgg jox kàddu dara ñu ko lu Sëriñ Touba taalibe Sëriñ Bamba la boo xam ne ni boo ko séenee muy dem bu laajte ci neex Sëriñ Touba rek lay gëstu ca lay ne fii nga ñëw nag Mbàkke war nga fee ñëw ndax Sëriñ Mbàkke Maaram mi meññ ñëpp ba ku baax kii di Sëriñ Touba sunu yaakaar feeñ ci yaag moom yéen a ko bokk Matandu bi Samba mi nga xamee ni munoo woy kenn fii ci Daaru Xudóos te tuddoo ko yéen a ko bokk yéen a bokk Njaga Isa Jéey yéen a bokk jukko ji mooy doon taalibe bu Sëriñ Bamba balak Maaram Isa ak Sadio kii ñuy bëgg a jox kàddu taalibe bu Sëriñ Bamba bi ma nga jóge dëkk bu nu wax Tooki Sëriñ Abdou Lakaram di waajuram Afe Anta Njaay may waajuru Sëriñ Abdou Lakaram Baay moo jiite woon Sëriñ Touba Mbàkke sunu yaakaar tey ak ëllëg fii ci njaarim ak julli ci jumaa njaarim ji xaarim fi jur ku moom balaay subri moom Sëriñ Mbàkke Maaram kooku lañu bëgg a jox kàddu mel ne Touba gépp ñi ci ëpp
ñoo bokk ndey ak baay walla ñu bokk baay waaye li ci njariñal dundalu bokk nag mooy lu mel nii moo waral bi nu ko sëñ Cheikh waxee ak ñi nga xam ne ñi ngi ci kuréel bi saytu bokk geet gi wax nu ko nu ñëw pëj bu ne nag ci bokk gi am na ñoo xam ne geet lañu mais xamuñu fañ jaar ba doon geet waaye am na ci ñoo xam ne xam nañu ko ba téye seen geet ga na mu demee loolu tax na bi nuy jóg ñi may yëg ne ay geet lañu ma wax ak ñoom ñenn ñi mën a ñëw ñenn ñi mënuñoo ñëw ndax jàmpaay bi ndax fan jóge xaw naa sori waaye bëgg lu neex sëñ Seex bëgg lu neex suñ bokk yi fi fekk ak loolu moo nu dajale defe naa lim nañ ko léegi ci njaboot gi nga xam ne tudd nañu leen léegi te mu leer ma ne ay geet lañu yaakaar naa ca baas bee ña ma ca xam sëñ Ahmadou mu sëñ Saxaw Balla moo ca mag ci góor ña waaye gis naa fi ñaari doomi Cheikh Maodo Mourtada te defe naa ne sëñ Mourtala sax yemut ci ñooñu am na ñeneen ci waa këram yoo xam ne ay geet lañu gis naa ci itam Basiru mu sëñ Jiili mu mayam sëñ Basanta Ñang léegi lañ ko yëgal ak famille sëñ Maseranta ma jama sill ca tey ba Dakar sëtub Faati Anta ma jama ak ña nga xam ne ñoom lañu bàyyi ko ndax xeet wu ne ña nga gën a jege ñooy gën a xamante man sama silsila xam naa ko ndax ci buri jarno laa jóge topp naa ko ba ci Soxna Aw Balla ba ci man te sëñ Matar Fall menn géwal di bàyyi Bas Fall mi moo ma jàngal néegub geet kon geet famille la boo xam ne lam ma ca doon wax jigéen joo xam ne geet nga góor ñi sax mën nañoo bañ a bari ndax geet ma neen mbir la xam naa géwal yi buñ ci duggee dañ ko gën a tas lan mooy geet ak ni leen àdduna jubloo woon ak ni mu demee ba tey jii kon su ngeen toogee ba jamono yi ngeen bëgg ko suuxataat dañuy baax ci réew mi yépp ñi geet yi di seen ndey ak ñi geet yi jur seen baay daanaka ñooy Sénégal ñooy Tuubaa gi kon nag yéen ñi ci bokk moo xam ku mu mën a doon ak foo ci bokke ak sant woo ci yor ñi ngi lay wan ne ak bokk xeebeel amu ci ak bokk la ba bokk duggee rek nga xeebeel bañ a amati kon noo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ci kilifteefu ki nga xam ne moo jiite kuréel bii ngeen sos ba tànn ci ñetti famille di ko waxtaane léegi ki doon wax di ko wax famille yooyu ñu éviter ci geet yépp it li may ñaan rek geet yépp xam ñoom fu ñu jóge ak kan ñoom a kan waaw bu ko defee ñu mën koo tënk bu ëllëgee bu ñuy wax ñooñu mën ci am wàll waaye ndax geet bari na am na ñoo xam ne seen baay mooy geet duñu geet am ñoo xam ne ab geet lañu loolu nag liñ ci denc noonu ci mbind ko lu yaatu la ndax famille bu ne dugg na ci réew mi ci ñi nga xam ne man ñoo ma gën a jege te bu ñu leen tuddee muy ñu xam kon nag ñoo ñëpp dañuy xam ne laata ñuy ñëw am na ci ñoo xam ne jotuñu leen waaye ku bëgg a dajale geet daanaka Sénégal gépp ngay dajale te bu ngeen leen dajale it dañoo war a bokk ndey ak baay ñi xamante wutoon xamante am na ñoo xam ne ñu ngi daje sëñ Touba di geet xamante wuñ dëgg la am na ñoo xam ne ñu ngi ci daanaka geet yu ci bari sëñ
sëñ Kokki Njaga Isa mooy seen maam ci bare bari ñëpp it Matar Ndumbe mooy seen maam waaye fu ci ne dem nañ fa nag waaye ci ëtti Sénégal yëpp kon nag bu ngeen nu fi wooyee nu ñëw dana rafet nu yëkkati kàddu sant sëñ Cheikh Ali mi nga xam ne ci ñett ñi ñuy waxtaane dugg na ci lool Ahmadou ma lay wax na ma léegi ne ma ñi ñu tudd ñëpp ñëpp maamam lañ Ahmadou sëñ Cheikh Awa Balla ma la waaw xam nga kon bokk moo demee noonu waaw da ngay bokk ak kii kële bokk ak kële bokk ak kële kon nag noo ngi sant sëñ Cheikh bu baax ci yitte jooju nga xam ne jox na ko am néegam jox ko ay bokkam du ma mën a lim ñëpp waaye aji soxna loo bàddoo fekk naa ko fi moom xam na li may wax xam na ni mu demee soxna Maskoor fekk naa ko fi soxna May xam naa gisuma ko waaye soxna Maskoor fekk naa ko fi ak ñeneen ñi gën a jege foofu ak Layla Mbay ak soxna Tuuti sëñ Amadou Makhtar ñun ñëpp ak ñeneen ñi nga xam ne xamuñu leen waaye ñenn ñi dañuy dem ba xamante ci wàllu Guet léegi laa ci wax ak Momi Bousso Abbas ci Alaaji Njuga Kebe wala Mbaalo Kebe ñëpp ay famille lañ yoo xam ne ñii dañoo jur seen baay ñii di ay Guet kon ñooñu itam maa ngi leen di nuyu di leen wan ne seen mbokkum bopp mi di sunu mbokk yaatal na ci Guet gi lu bari waaye yaatal na ci mbokk ganeen gu Mbàkke gi dara lu baree bari waaye yaatal na ci mbokk Kokki gi loo xam ne lu baree bari la te nun ñi ñëpp di wax ak yéen ñi wax ak ñëpp kenn ku ci ne buñ ko dàqee moom moroomam ñoo bokkoon benn kër bokk benn ndey bokk benn baay yëpp sëñ Tuubaa moo yaatu rek ba xamante wuñu nun ñii nga xam ne léeg-léeg nit gis moroom du ko xam rawaate nag Guet ba nga xamee ne ba mu jógeeg léegi kenn xamul kañ ñii ay drobe lañu ñii ay jaafuñ lañu ñii ay wégéej lañu ñii ay Guet lañu te bari na ci ñoo xam ne ci yëpp lañ laal kon nag noo ngi santaat yàlla bu baax di sant kilifa gi ko jiite def ci yitteem lépp mooy sëñ Cheikh Dieng mi ko jiite te def ci yitteem lépp moom ñi mu ko seqal ci portable yi di ci waxtaan noo ngi leen di sant baax ndax lii bu yaatoo kenn duutu mën a xas sa morom te lii bu yaatoo ak bokk day dër kenn duutu mën a fexeel sa bopp sa morom dara lu dul lu baax ndax foo ko bëggee waxee dara am na sa bopp ngay wax boo des gor kon nag noo ngi lay sant bu baax yaag ñi ngi ko seqal yëpp yow mi du gën a xam ñi ngi ko seqal waaye nañ leer ne lii nii bu ko Sénégal gépp defee jàmm rek mooy am ci Sénégal gépp kon noo ngi leen di sant di leen gërëm bëggoon nañoo wax lu ëpp loolu waaye ginnaaw nodd jëm na daaneel li ñu war a daaneel rek moo ci tegu sëñ Cheikh xëy na bu tàmbalee dana wax sëñ Cheikh Sey wala na mu ko bëgg a waxe maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillaahi barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew di ci jiital sëriñ Moustapha Lakram ak sëriñ Cheikh Aliou di am mbégte lool ndax lii ñu wane aw yoon la danañu gën a sawarloo nun gone yi buñ gisee kilifa yi teew ci ak bokk di ko dundal kon dana xam ne ak bokk dafa nekk lu am solo ci dundal ko te bokk du cee gi ne dañ koy bàyyal mag ñaa ca jiitu waaye gone yi dañ cee war a tàbbi ndax ñoo koy dese ëllëg ngir gàttal lii ñu ci liggéey muy téere bii ñu ci def te ñu def ko ci càkkutéefu ci sëti ab saak baleeg jooja
ginnaaw bi nga xamee ne noo ngi leen doon defal ay waxtaan ñu dem ba yittewoo téere waxtaan yi neex lool ca ñoom ñu ci xam lu bari lu ñu xamutoon ñu sàkku ab téere ñu defal leen ko ngir fàggoo ko ñay ñëw ëllëg kon ñoom la leen war def nañ ko la des kon ci ñun la desee ñun gone yi mooy mën koo toppatoo mën koo sàmm te bañ koo sàggane li ñuy jiital ci téere bi mooy dañuy def ak leeral maanaam jàngal ki nga xam ne am na livre bi bëgg koo jàng te xamul wan yoon la war a aw ba mën koo jàng loolu la ñuy njëkk a indi dañoo def bismillahi rahmaani rahim néegub geet nu jagleel ko xabsa ak bale ak jooja néeg jigéen moo koy doon waaye téere bii di néegub geet ñi ci nekk di góor dinañ xandiwaale seenu njaboot ngir bëgg bokk gi yépp xamante incha allah kon ki ko bind mooy Murtada moom sëriñ Xadim téere bi moom laa njëkk a bind ci néegub geet am na ay mandarga yoo xam ne moom lañ ci def ci tàmbali bi mooy passe numéro 1 bi mbooloo mi ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëñ Abo Madiana soñ bu sëriñ bi moo waxoon ni moom mu ñëw fii ak ñi mu àndal teewal ko fi teewal fi jëmmam jaarale ko ci loxol sëriñ Cheikh Aliou nee na ñu ñëw nuyoo bi ak lépp ñu jaarale ko ci loxol sëriñ Cheikh Aliou moom sëriñ Mourou Moussa moom sëriñ Bamba di suñu mag nee na di seen mag di suñu kilifa di seen kilifa sëriñ bi wax ne nañ ñëw jaar ci moom sëriñ bi ni bu ngeen ñëwee Daaru Xudoos ca mbaar ma na ngeen jaar ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Aliou ñu fekk fi suñu waajur itam nee na ñu fekk fi seen waajur sëriñ Moustapha Abdoul Akram sëñ Moustapha Abdoul Akram moom sëñ soxna Awa Balla Diop geet bi ñu di ko ñaanal bu baax moom it ñu di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram di ko siyaare sëriñ bi wax ne nañ ñëw teewal ko fi sëñ Ahmadou Mbacke nee na nu ñëw teewal ko fi ndax sëriñ Cheikh Aliou dafa ñëwal boppam ndax sëriñ Cheikh Aliou dafa ñëwal boppam yëgal ko bis bi yëgal ko bés bi ak ni bis bi toll ak ni bés bi toll ak ni ci sëriñ Cheikh toll ak ni ci sëriñ Cheikh toll ak ni mu ci demee ak ni mu ci demee ba tey jii bu sañoon moom moo fi teewal boppam moom moo fi ñëwal boppam ak jëmmi boppam waaye nag ku ne xam na fi mu toll waaye ku ne xam na fi mu toll moo tax war naa mat fukki at ci ginnaaw war naa mat fukki at ca gannaaw ñun dañ ko fa mosoon a may am ndaje dañ ko fa mosoon a may ak am ndaje ca këram mu woo ma ba ma ñëw mu woo sëñ Moustapha mi wax ba ñëw mu jël lañ leen di terale lépp mu jël lan war a terale mbooloo mépp teg ko ci sama loxo teg ko ci sa loxo yow sëñ Moustapha damaa bëgg nga toppatoo leen ni damaa bëgg nga toppatoo gan ñii fi ñëw ndax samay bokk lañu ndax samay bokk lan maa ngi ñoom ñoo bokk Mayib Awa Balla maa ngi ñoom ñoo bokk Mayib Awa Balla mënu boole dëgg man moom njagee si moom mu dafa wax ci moom ma tarndu bi te amuñu lu dul man te nee na amuñu lu dul man mayit awma lu dul ñoom mayit awma lu dul ñoom te jamono mayituma li ma bëgg lépp ma def ko ni ma ko bëggee li ma bëgg lépp ma defe ko ni ma ko bëggee moo tax ma jël la nee na moo tax mu jël sëñ Moustapha mii dugal ko bëgg nga jaxasoog ñoom bëgg nga jaxasoog ñoom xamanteeg ñoom ñu xam la nga xam leen nga demal leen toppatool nga di leen toppatoo di dem te ñoom di dikk leen teeg ñoom ngir jëmmam ba lu ma ci mënul loo ci mën nga def ko ba moom lu mu ci mënut sëñ Moustapha mii man ko def ko moo tax tey jii mu ni ma moo tax tey jii mu ni ko naa ñëw teewal ko fi sëñ Moustapha ñëw teewal fi sëñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Souhaïbou waajuram teewal fi njabootu soxna Faati Awa Balla teewal fi njabootu sëñ soxna Faati Awa Balla gépp muy soxna Seynabou Jaxate muy soxna Seynabou Jaxate soxna Seynabou moo meññ Sëriñ Cheikh soxna Seynabou Jaxate mel na sëñ Cheikh moom Cheikh am su Jaxate moom am lustri ma ci miinu masata binta dun moom sëñ mu amul kala jaane koo ñox ba baba tig xar ñaar san ko mu si yiir tàkku te lam na sa mu yooyu ma Faati Awa Balla ko jur mbokk ndey Muudu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak ndëkk Awa Balla mi jur sa waajur bisimilah meññ Sëriñ Ibrahima Ndiaye nee na mu meññ sëñ Ibrahima Ndiaye ñu koy wax sëñ Koso ñu di ko wax sëñ Koso mu nekk ci Amérique mu nekk ca Amérique ñoom ñaar ñoom ñëpp ñee na ñoom ñaar ñëpp seenu njaboot ñëpp man ni maa leen fi teewal seenu njaboot yow mii yaa leen fi teewal
ak soxna Absatu Jaxate. ak soxna Absatu Jaxate. moom mi nga xam ne moom lañ dénkoon Sëñ Abdou Lahad. moom mi nga xam ne moom lañ dénkoon Sëñ Abdou Lahad. mu am fa Sëñ Abdou Samad. mu am fa Sëñ Abdou Samad teejeeg ba. ak soxna Maam Bousso. ak soxna Maam Bousso. sëriñ Abdou Samad bàyyi na fi ay njaboot. sëñ Abdou Samad bàyyi na fi njaboot. soxna Baali lañ koy wax. soxna Baali lañ koy wax Maam Bousso Baali. ak soxna Abi. ak soxna Abi. yal na yàlla dëgëral leen. yal na yàlla dëgëral leen. njaboot googu yëpp. njaboot googu yëpp. sëriñ Cheikh wax na ni. sëriñ Cheikh wax na ni. tey jii nañ ñëw teewal leen fi. tey jii yow mii nga ñëw teewale ak ñi nga àndal. ànd ak yéen bis bi. ànd ak yéen bés bi. lépp lu ngeen nekk. ba lépp lu ngeen ne. mais na koy yëg. na koy yëg. te dina ko ànd ak yéen. te dina ko ànd ak yéen. xam na fi ngeen ko féete. xam na fi ngeen ko féete. xam na ni mu leen téyee. moom it xam na ni mu leen téyee ngir bokk gi. ndax xam na ne amul lu dul yéen. ndax nee na xam na ni amul lu dul yéen. yéen amu leen lu dul moom. yéen it amu leen lu dul moom. te ñor ngeen ko lool. te ñor ngeen ko lool. bu sañoon. bu sañoon. lépp lu ngeen ne. lépp lu ngeen ne. bu ñu geesoo. buñ geesoo. gis ko ci ginnaawam. gis ko jëmmam ci ginnaawam. mu ne mi ngi sant Sëñ Cheikh Aliou nag bu baax. nee na mi ngi sant Sëñ Cheikh Aliou bu baax a baax. dooma ma. ndax dooma ma. lépp ma. lépp ma. waaye nag. waaye nag. ku ko fonk la. ku ko fonk la. ku yëg la. ku ko yëg la. ku ko mbokkoo la. ku ko mbokkoo la. ñu ngi koy sant. neen ñu ngi koy sant. ñu ngi koy gërëm. ñu ngi koy gërëm. mi ngi gërëm nag mbooleem ku sëtoo ci son Mayib Awa Balla. nee na mi ngi gërëm nag képp koo xam ne rek bokk ci néegu Guet rek. ñu leen di sant bu baax. sëtoo ci Mayib Awa Balla nee na mi ngi leen sant bu baax. te di leen safoo. di leen safoo. te di leen ñaanal. te di leen ñaanal. ba fu ngeen bëgg a yóbbu mbokk gi. ba fu ngeen bëgg a yóbbu mbokk gi. suñu borom jàppale leen. suñu borom jàppale leen. ba ngeen àgg fa. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. kàddu yi la waxoon ne bu ñu ñëwee. nee na kàddu yi la waxoon ne bu ngeen ñëwee. nañ ko wax. ngeen wax ko. ngir feeñal ko yéeneem. ngir feeñal ko yéemin ndax jëm rek ko ci doyoon. waaw ndax xañ na sax kàddu yi lu ci manqué. nee na xëy na kàddu yi lu ci manqué. ci man mii la. ci yow mii la. waaye ni mu ma ko waxee woon sax. waaye ni mu la ko waxee woon sax. gën naa jote nii. gën naa jote nii. maa ngi leen di sant yéen ñëpp. nee na sëñ Moussa nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp. te di leen siyaara. te di leen siyaara. te di leen gërëm. te di leen gërëm. jërëjëf. wala maanaam isa. ndax am na noonu bu ñu doxee wutan kon suñ ñëwee piñ njëkk sax doon fa mën a agsi bay jaxasoo ñoom ba ñu dañu tudd suñu tur ak dina am ci ñun mbégte ak dina woo ci bis bi loolu nag ñu ngi ci jëlal Serigne Cheikh Aliou moom dafa mel ni bi néeg bi sosoo mbégte mi mu ci am ak yaatal ga nam ko bëgg sax mëneegu ko ndax ñàkku jotam waaye nag xam na ne lu ko ñor la li ko ñor nag ak bokk boo ko ñor ak bu ne ki mu ngi koy dox dem nañ fi tindoo di ak màggal bi ñu agsee dafa ne yëpp dañ ko may daan ne may leen tuuti sëñ Moussa Abdou Lakaram mi ngi ñëw su ñëwee ngir ma dolli nuyoo la ñoom ba ngeen xam ne ci néeg bi la loola ak baaxam ak yaatoom la ndax sëñ Moussa Abdou Lakaram jaxasoo na ak moom kër Sëñ Abdou Lahad lu yàgg te xam naa boo sax moom rañuy na mën a tey ndax mu doon ak koo xam ne nii Sëñ Abdou Lahad ci moom da ko fonkalal boppam lu waajuram sëñ bi ku ma sànda sa waajur ñaare ñëw fa la ca ëpp dana fexe ba la muy wax yow sa waajur du ko fekke doo ko fekke waaye moom mësu maa gis Sëñ Abdou Lakaram di wax Sëñ Abdou Lahad mu toog seen wet te ñu la ko nëbb leen ca la ñuy wax kon loola jikkoy boppam ak pastéefam ak doyam loola moom la yàlla da ko yàlla saxal loola ci moom ci barke Sëriñ Tuubaa sëñ Cheikh nag sant gi lay sant ci doxu bokk gi ak yaatal gi ak jàmm ji ak sa jotadi moom xam na ne ñu ko def ci àdduna ci nga bokk waaye lépp bokk yi xamuñu ko loo ci mën rek yaa ngi koy def kon nag nun ñi néegu Guet gone yi ak mag ñi ak góor ñi ak jigéen ñi ñëpp nañu ànd parce que yéene peeg fu nekk ñu doon benn bu ñu doonee benn ba def ko par région def ko par département def ko par commune ñu wëlbatiku nag sàkk seen biir nag njiit loo xam ne mooy jiite yooyu yëpp nu bañ koy dale ci néegu kii ak néegu fee fu Guet nekk rek ak fa mu bokk nañu fexe ba doon ba bu leen coordonné ba ñuy mën di daje ba bis bu ne suñ bi ne soxla naa leen bu nee soxla naa njéet lu ca nekk mën a woo ña nga jiite ngir ñëw teew ci kanamam
mu jox la mu wax nu lam nu soxlaa nu defe ko nam ko bëggee ndax loolu mooy li am solo. ñu ngi sant sëriñ bi yàlla di ko ñaanal ci kàttanu yàlla suñu borom barke sëriñ Touba barke waajur bu tedd ba yàlla na ko yàlla sàmm te wéral ko te may ko jàmm ci day yonte bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu dugg yàlla na ci am ndam ci barke sëriñ Touba. yooyu kàddu nag man laa ciy wax ndax damaa wéru dafa aman nag sax ma bëggan kii ma waaye dée na ma kii waaye man aman naa gone yu ma bëggan bu ñu amee lu ñuy wax ñu waxal ma ko ndax ñàkk a wér moo tax bis bi nag ñor ko moo ñor rek moo tax ma sooxo ba ñëw fii waaye man génn maa génn sama kër yëm peet maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ñëpp àq jërë ngeen jëf. di sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan sëñ Mountakha sumb bi mu sumbal liggéey bi mu naalal sëñ Touba mu eggale ko te na ànd ko ak moom te lépp dëppoo ak gërëmal sëñ Touba di bég lool ci jataayu tay bi muy jataayu mbokk te mbokk alali yàlla la. di sant bu baax Serigne Cheikh Dieng Bale mi nga xam ne def na ci yitteem def ci pastéefam bu baax a baax ci groupe bi nga xam ne moom la ñuy tëral muy Absa ak Bale ak Joojo nga xam ne ñoo ngi koy suivre bu baax liñ ciy wàccee ay kaamil bari na lool te loolu ñoo ngi ko royee ca maam ya ndax maam ya loolu moo leen dugaloon ci réew mi ñu def ko ak mbaax képp ku leen xam loola ba képp ku tudd ku baax ci réew mi da nga leen tuddaale kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax sëñ Cheikh Bale moom mu ci yitte jooju ñu sant sunu mbokk sunu xarit sunu àndandoo sunu wéttal Serigne Moustapha Lakram bu baax a baax moom itam yàlla boole nu néegu geet bi ci wàllu yu bare bari mu jaxasoo rabaloo moom itam nu wëlbatiku bokk Cheikhul Khadim bokk Serigne Afi Mbacké bokk Mame Cheikh Anta kon nooy sant itam Serigne Moustapha mii nga xam ne sëñ Cheikh Say ñoo ngi koy sant ndax moo yebal doomam dafa dégg ngeen léegi ndekete moom itam ci la bokk kon sëñ Cheikh Say man naa fa demoon moo naroon a ñëw waaye kenn ku ne xam na yitte yi ni mu baree ci moom dañ ko yërëmoon sax moo tax ñu wàccee fauteuil yi fii ndax bu ñëwee kaw gi foofu day kawe ci moom waaye bi mu demee ci cat mi la ko mbooloo jat moo tax mu yónni sëñ Moustapha waaye dane woon mooy ñëwal boppam waaye loola egsi na ndax ndaw li mat na sëkk bala may jàll sax ci wax ji dafa joxe lii ne mooy addiyaam muy 50,000 francs ma jàpp ne bokk yu mel ne yéen ak cosaan la ak mbaax ga ca ànd kenn ku ne def sa waru gar sa digg ak sa borom sa digg ak sa morom di ko jottali di ko jàllale ba mu egsi ci ñun yaakaar naa ne war nañoo mën a am ay caisse de solidarité wala caisse goo xam ne dees na ci mën a def liggéey bu rafet boo xam ne moo xam ne jëm ci liggéey bu alxuraan wala ci liggéey bu baax bu mën a doon te loolu jamono jafe na jafe goo xam ne jàppalante rek moo fi mën a nekk ñu mën cee génn waaye kenn ku ne boo beroo yaakaar naa ne da ngay gën a laati kaaf gën a faible kon bu ñu àndee rek mbooloo mu baax te dëggal ñooy doole mbooloo mu baax tey dëggal ñooy doole kon bu soobee yàlla lu toll ne lii mu ci def dama koy proposé may joxe ko bu ko defee ñu def ko fond de caisse boo xam ne yéenay xalaat lépp lu baax loo xam ne man sa ko cee def loolu nag mbooloo ñooy xalaatal dañuy xalaat kenn ku ne indi sa xalaat sottante xalaat ba xam lu mu war a doon bu boobaa loola ñu jëkke ko ca tàbbal ko ca incha allah kon sëñ Cheikh Say moom it ñoo ngi koy sant bu baax a baax te sëñ Moustapha itam no bokk lu ñuy joxe incha allah di sant bu baax kon sëñ Moutala Jaxate di ñaan mu nuyu ñu sëñ Abdoulaye sëñ Xaadim Jaxate sunu mbokk muy nit ku baax ku maandu dama koy faral di wax ndax dama am diggante ak moom jaar-jaar boo xam ne ngor gam ca wone ak mbaax gam ca wone ak maandu gam ca wone néew na doomu aadama bu ko mën bu baax a baax loola suñu wàllu biir la di sant bu baax sëñ Modou Gueye Lo ci coono bii nga xam ne sonn na ko ak xam-xam bu rafet bii nga xam ne xam na ko ci mbokk bi moom itam noo ngi koy sant bu baax di sant sëñ Maxtaar Mbuub gis nañ coono bi wax dëgg yàlla bu dégg bëccëg mu nit ku baax mas naa ñëw sax tindoo di defal ma fa fàttewu ma ko
benn émission nit ku baax la keroog it wax na fa lu mel nii te booba leneen a ko taxoon a jóg incha allah ñu sant sëñ moo Taala Njaay mi itam nga xam ne moom it mooy doxal mbir yi bu baax a baax a baax di sant sëñ bi mujjee wax ji nga xam ne moom itam moo jiite geet yi moo leen jiite bu rafet kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant sëñ Moussa Mbacke moom sëñ Abdou Baax moom it teew na fi ak ñi fi teew ñëpp ci kilifa yeeg ñëpp day place nag tey boo xam ne ñëpp kilifa la bu du woon nag gan nga di ko teral ndax boo toogee ci suuf mu toog ci suuf dama ne woon man tey ci suuf laay toog loolu laa waxoon ba may organiser waaye nag munoo am gan mu ñëw ngay toog ci suuf day mel ne da nga koy detteel waaye fii moom tey moom ñëpp a fi yam ndax noo bokk maam ya jedd la maam yooyu ñenn lañu te la leen waroon lépp def nañ ko seen warugar def nañ ko ci lu baax ci jaamu yàlla ci fonk ndigali suñu borom tabaraka wa taala ci lu baax lañ leen xam ba mu agsi ci ñun kon ñoom def seen warugar li ci des nag ñun noo ko war a def ci jëmbat ko suñu doom xamante ndax ñoom dañoo fonkoon ak mbokk koo ci jëloon ci ñoom rek mën na laa wax mbokk gi ni mu demee te nit ki nga xam ni nga demee ak moom dana tax nga xam ni nga koy jàppee te léegi dafa mel ne loolu day bëgg a xew yi kon nag ñu góorgóorlu ci jàngal suñuy doom suñuy sët ñu jàngal leen mbokk gi leen yàlla boole te loolu balaa mën a am fokk ñun ñu mën a booloo xamante bu baax a baax a baax kenn ku ne groupe WhatsApp yi buñ ko mënee def baax na bu dee benn wala ñaar bu dee buñ ko mënee def bii itam nga xam ne ñëpp dañu ci nekk ñu am ay adresse yi léeg-léeg ñu daje yu mel nii di gën a mën a xamante ndax ndànk rek dañuy def waaye duñ mën a tëb xamante te dëkk bi yaakaar naa ne ku fi génne woon geet yi li fi des du bari wala ñi bokk ak ñoom kon nag alhamdulilah ñoo ngi ci sant bu baax tey waxtaan wi dafa xaw a guddi rek moo tax ne kon na lañu mën a développé lu bare ñuy jégglu ci acoustique bi maanaam fii boo fi waxee dafay écho ba ñu bari ni ñu war a déggee duñ ko déggee waaw moo taxoon sax ñu doon jéem a wut ay baas ak ay yeneen parce que dafa amul dañ ko insonorisé wul mbaar mi amul insonorisation waaw moo tax boo waxee day am écho ndax day dugg fee kee aw fee ba tax dégg bi du neex loolu ñu ngi ciy jégglu beneen yoon incha allah danañ wut ay moyens yoo xam ne bu ñu waxee dana gën a leer ci yeneen béréb yuy gën a leer incha allah waaw kon noo ngi sant képp koo xam ne teew nga fi góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan yàlla jàppale ñu ci sunu geet gi ñu gën koo taxawu xam ne mbokk julit jël moromam waaye nag bu fekkee ci biir ni ñu nekkee kii nekk na geet kii nekk ko ngeen xam la ngeen bokk yaakaar naa ne day gën a yomb lool ci suñu diggante doxalee ñu kon ñoom xam nañ leen ci geet màgg yabeel geet màgg yabeel dañ loolu waxuñu ko rek tëbuñu te wax ko aw melo la aw doxin la jikko la ju rafet waaw jikko ju rafet la kon alhamdulilah lu am solo la kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen balu àq ci coono yi ndax waxtu wi dafa xat jamono jafe waaye kenn ku ne gis ne itam ne fii nu jëm ci jamono nii mu nar a doxee ci logique bi mu nar a doxee feek ñaari at ñetti at jëm ñeenti at jëm juróomi at Sénégal bu fekkee nii lay doxee dana yàqu goo xam ne buñ ci jógul laa wax musiba rek ci la ñuy yóbbu ci lu mel nii rek lan mën a ànd nekk xamante suñ biir wormaalante topp ci ndigalal Sëriñ Tuubaa yi ak mag ñu baax ni foofu ñu waay yi nekk tey nit ku baax bàyyi nga fi loo xam ne mënees na ca jàpp rawatina Cheikhul Khadim kon ñu topp ndigalal ñooñu ndax ni ma koy waxee Sëriñ Tuubaa wax nañu la ko tax a jóg inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa nee na sama jihaad mooy sàkku xam-xam ak ragal yàlla saa yoo ko amee rek am nga lépp la ca des mooy wax na nu ñuy nekkee ci suñu biir waaw fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yahrida sawa intama ila jilani aw intama li ahmad tijani aw siwa min aqtabi id kulluhum xataan ala thawabi waaw delluwaat nañu waxaat nu lu ñu war a nekke
ci maanaam réew moo xam ne jàmm dafay am lu mën koo tabax mooy fexeel ba ndaw ñi weg mag ñi yërëm ndaw ñi loolu buñ ko defee jàmm day daal di am kon wax nañu ni ñuy nekkee dañu mën a nekk ci àddina saytu fi la ñuy saytoo suñuy nekkee ëllëg bu ko defee wax nañu ni ñuy doxale loolu lépp buñ ko toppee rawatina nag ci biiru bokk ci lay gën a yombe ndax moom bi muy taamu yoonu murit dafa seet ba gis ne Sénégal imam Malik moo fi ëpp mu seet ne kon nit ki mu ne digal naa leen ngir yëpp a baax waaye imam Malik liñ ci jublu mooy ginnaaw ñi fi ëpp ñoom ci la loolu lañ nekk boo nekkee ci loolu ci lay gën a yomb mooy lu ñu dal nit ñi biiru geet bi bu fekkee geet nga kii di geet ak déggoo day daal di bu ngeen xamante ak déggoo day daal di yomb lool ci seen biir kon nañ ko organiser kon lii ma teg ko ci loxol kan mooy yor waaw mu ngoog su ko defee ñuy sant ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan ñu yàgg koo def yàlla may nu kattan may nu wér may nu kattan goo xam ne danañ ci gën a mën a jaamu suñu borom tabaraka wa taala wéral cër yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kullu aamin wa antum bi xayr wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu